damay ñëw wax si li nga xamante ni mooy gis naa ni ngeen abonné ak doole ak ni ngeen aimé vidéo yi kontaan naa si yéen bu baax a baax aw ma seen fay gis naa ni ngeen liké vidéo yi bu baax a baax gars yi nag gis ngeen TikTok bi àgg nañ fii mais YouTube bi nag laa bëgg mu am doole sama gars yi ñun rek ñoo ko mën a def waaw ñu yokk ko doole mooy loolu noonu gars yi dem leen ku gis vidéo bi na dem abonné directement si YouTube bi. Salam guys, ici MHDPROMAX tey na dañuy wax ci yenn joueurs yi efoot yi ñu may le 29 mai 2025 quoi gars yi bu leen fàtte nga abonné nga like and partage sama gars yi am nañu joueur légende Michael Owen ak Gabriel Batistuta am ancien joueur Bayern Daniel Van Buiten am Massimo Odo Christian Abiyati joueur bu Barça bu tudd Ludovic Gueli ak David Beckham bu Ajax gars yi joueurs yi daa ko foot am nañu Michael Owen top numéro 1 boy 103 ak Gabriel Batista top numéro 2 ak joueur bu Roma Nakata numéro 3 sama gars yi Daniel Van Buiten ak Massimo Odo numéro 5 bu dernier bi nag mooy David Beckham moom 100 la yam quoi ñi ñooy joueur légende ñu dàkk game ci efoot bi gars yi bu leen fàtte ngeen like ngeen partage ban joueur ngay choisir le 29 incha allah jaajëf sama gars yi